ziar ko ziar njaboot gi yëpp ziar waa dëkk bi yëpp tamit li xalifa wax daal tënk na wax ji mooy tey kilifa ki daf ñu wax lu am solo nee na dinaa yegg ak yéen fu moom musul a yegg ak yéen mooy séddoog ñun loo xam ne dafa bokk ci jaar-jaaram ci expérience am ci loo xam ne bëgg réew mi moo ko taxoon ba tax ci jamono yoo xam ne engagé jafe woon na ñi ko ñeme woon néew ndax ñi ko doon def sax dañ doon làqatu moom bokk na ci ñi engagé woon ngir réew mi kon loolu dox na ba àdduna delloo ko bi mu amee ñeent fukki at ak lu tegu mu dellu si waat léppam mu jox ko yoon mu jox ko diine gi jox ko yoon wi léppam mu teg ko ci liggéeyu maamam kon loolu su ko waxee ci jotaay bu mel noonu ñun soññ la ci ñun ñu gën a góorgóorlu ndax réew li koy defar dafay dox ci ñaari tànk yooyu day dox ci mbirum àdduna ñu koy wax temporel di dox ci mbirum àllaaxira muy spirituel ñaar yooyu mooy doxal réew kon ñun suñu nekkee ci benn pàcc bi ñaar yi nag dàqantewuñu waaye bu ñu gënee fës ci benn pàcc bi ñëw toog ak kilifa gu toll nii mu wax ñu loolu ci jaar-jaaram defe naa ñoo war a am dégg-dégg ci gën a góorgóorlu gën a farlu la ca des nag mooy gërëm waa Touba rek gërëmaat leen waa Touba ak waa département bi ci seen taxawaay ci réew mi ndax fa sëñ Touba tegoon tànkam ci bañ nooteel am dignité dara mënu koo yóbbu dara mënu koo jënd tey waa Touba fa lañ teg seen tànk kon ñu dellu gërëm leen bu baax a baax ci suñu tur ak turu coalition bi yëpp jërëjëf. leader yu Yewwi Askan Wi comme ni mu ko baaxee def ci lii nga xam ni moom ñu dëgmal muy màggal gi doon événement boo xam ne askanu Sénégal umma islamique bu Sénégal dafay màggal loo xam ne suñu sëriñ moo ko liggéeyaloon suñu borom tey muy baawaan bay jëriñ ku nekk ci ñun ñu ñëwoon fii tey nag pour barkeelu si wàcc ci sëriñ bi sëriñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi te wér pour root si ñëw fi comme doom ñëw fi comme taalibe ñëw fi comme ay citoyen parce que li mu ñu wax sànq wax ju dëggu la mi ngi liggéeyal maamam mais mi ngi fi nekkal askan wi ak réew mi loolu lu am solo la tey lu ñu jàngite moo tax li ñu fi indi woon ñu sant yàlla parce que wax nañ ko ni ko dañu ñëw barkeelu si dañu ñëw root si dañu ñëw ñaanal ko yàlla may ko mu wér fëgg bopp bi di dëgëral tànk yi parce que nekkinam am na njëriñ mais surtout ni mu ñu jiitee ci lii nga xam ne moom la ñuy dund dafa ñu amal njëriñ moo taxoon leaderu Yewwi Askan yëpp ñëw tey pour ziar képp koo xam ne yaa ngi ci yoon wi képp koo xam ne jullit nga te bis bii ñu dëgmal ñor na la loolu daal moo doon solo tànk yi ñu ñaanal nag suñu sëriñ mu ñaanal ñu jóg dem di nuyu ñëpp di sant ñëpp waaw. Yàlla